dañuy wax ci Cheikh Omar Diagne au suivant. yow Cheikh Omar Diagne dangaa réew. Cheikh Omar Diagne dangaa xamadi. Cheikh Omar Diagne dangaa yabaate. Cheikh Omar Diagne ku réew ndayam nga. yabaate nga def. sëñ Touba du sa morom. Alaaji Malick du sa morom. jumaay Touba jee murid yi dajale seen xaalis eggale jumaa ji defaral ko seen bopp ay asan yi ngay tudd sax defuñu ci tuunu ndayam. jumaa jee ne murid yi dajaloo yow xanaa xamu murid yi bu sëñ Muntaxa ne woon dafa soxla 1 milliard 3 personnes ñoo koy joxe 1 milliard yi mat. murid yi laa wax de sëñ Muntaxa bu ne woon damaa soxla 1 milliard ñetti personnes ñoo koy joxe. murid jumaay Tuubaa ji nga naan ay sëñu faramason ci nekk da ngay duul waxoo dëgg fi Seexul Xadim tëdd mais kii amul yar. bu ma gisee am ñu naan ay waaw Cheikh Omar Diagne li mu wax kat leen seen data nday ubbi leen seen lafal nday yéen ñëpp. Serigne Touba mooy ñëw Alaaji Malick Sonko doog a ñëw ak Jomay parce que li tax ñu naan Sonko ak Jomay sëñ Touba ko liggéey. li tax ñu naan Sonko ak Diomaye Alaaji Malick ko liggéey heure bii nii waroon na fekk Sénégal nekk doom heure bii nii waroon naa fekk Sénégal lii xew Guinée di xaw Mali ay coup d'état ay rey heure bi waroon naa xew Sénégal mais bu xewul bu loolu amul grâce à Serigne Touba bu loolu amul grâce à Seydi Hadji Malick mag ñooñu ñoo sopp Sénégal moo tax tey jii la leen Macky doon sonal yëpp li ngeen doon bañ Macky yëpp Macky fexe na ba Sénégal tàkkul loolu liggéeyu Serigne Touba la ak Alaaji Malick Sénégal nii waroon na fekk ñu ne coup d'état Sénégal a ngi tàkk ña ngay xeex militaire yaa ngi jàkkaarloog jeunesse bi jeunesse yaa ngi reyanteeg Sénégalais yi mais Serigne Touba moo liggéey loolu. tey la neex rek ku nekk di xanaa xamoo képp kuy lekk da nga war a wax barke Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba boo santee yàlla ba pare nag parce que yàlla moo jiitu Serigne Touba ak yonent bi Serigne Touba doog a ñëw mais nag ñu bëri dañoo war a sant Serigne Touba ak Alaaji Malick ñoo liggéey Sénégal ba mu toll fii. léegi ab doomu xaram bu mel ne maanaam kii nu mu tudd Cheikh Omar Diagne dina war a génn di classe suñu xalif généraux yi di tudd jumaay Touba ba fa Cheikhul Khadim tëdd naan ay si ñu farama soo fa nekk di tudd Tiwaawan gàmmu du tudd màggal naan sëriñ yi xalif général yi dañuy def ay blanchir d'argent maanaam bu gàmmu jotee ak màggal ku mel ne Adamo day jox xaalis bu bëri sëriñ bi mu def blanchissement d'argent léegi nag mu sëriñ bi mën ci am ay pourcentage ngeen naan Cheikh Omar Diagne li mu wax dara néewu ci yéen a toj seen lafal ndey ubbi seen data ndey képp kuy défendre Cheikh Omar Diagne sa digg lafal ndey képp ku pare pour défendre Cheikh Omar Diagne ngayil sa bunu ndey ba mu yaatu nga jël Cheikh Omar Diagne dugal ko fa mu def fa conférence de presse Serigne Touba ku ko laal ma ubbi sa lafal ndey Alaaji Malick ku ko attaqué man naan sa doxatu ndey ratt sa dayu ndey sur le place sa tuunu ndey Serigne Touba du morom. Adama réew na loolu day saaga Adama nag ku xamadi la Adama ku mën a tooñ la Adama nit ku bon la sax mën ngeen koo wax mais yàlla kenn du ko laal yonent bi kenn du ko laal Serigne Touba kenn du ko laal Alaaji Malick kenn du ko laal amul benn kilifa diine bu ni laal Sénégal Adama taxaw amul man fu laalee kilifa diine génn naa toj seen cott ndey yàlla ak yonent bi ku ko tudd génn naa dëgg sa ndey man ñooñu du ma leen fowe Serigne Touba du morom sëñ Muntaxa du morom sëñ Hadji Malick du morom kilifa xalifa généraux yi li nu liggéey Sénégal su ngeen leen delloowul njëkkal kenn warut a toog di leen ngàññi mais man mënumaa comprendre fi Seexul Xadim tëdd jumaay Touba ju mag ji fa lañ suur Serigne Touba fa lañ ko denc noo mën a taxawee ci télé naan foofu ay signe faramason ñoo fa nekk mais dafa tooñ li mu war a def Cheikh Omar Diagne mooy te mu yëfu jullit génn jéggalu murid yi jéggalu tiijaan yi
parce que pas-pasu jàmmoor kenn du ko laal pas-pasu jàmmoor kenn du ko laal te murid yi dañoo xër ci Serigne Touba murid yi dañoo bëgg Serigne Touba Tijaan yi dañoo bëgg Alaaji Malick Tijaan yi dañoo xër ci Mam Maodo Malick Serigne Touba ak Alaaji Malick moom dañoo am doole biir Sénégal Chi è? Sì, dopo, arrivo dopo. Ok, io sono in live. Amore. Come? Deve andare via, ha detto. Amore, dammi. Aliou sa way wu rafet bi biir Sénégal bu ko yàq. Aliou Cissé ñun Sénégalais yi jeunesse bi ñoo lay ñaan ñun ñëpp maanaam nga démissionné Oresta et Mama jërëjëf Aliou sonn nañu ci yow Aliou li ngay teg nii mënut a gañe sax ASC Guédiawaye bii waxuma la Coupe d'Afrique 5-3-2 2-5-4 5-4-6 sonn nan Aliou bàyyil équipe bi bala ñoo wat sa rasa yi def la nel dan lay def Ablaye Wade de bàyyil équipe bi sonn nanu tayee nanu jour yi sonn nan Aliou yaa dëgër bopp Aliou Cissé xamoo gat Aliou Cissé xamoo tus équipe bi lan lay ñaan nga démissionné nga bàyyi ko gars yi nee nan nga pare ci équipe bi nga jëbbal leen bagage si te dem mënatoo màggat nga Aliou nan ngay amee ay latéral di teg ay 5-3-2 ay latéral ñu ngi toog ci banc bi ñoom Abdou Diallo ñëpp nga bàyyi leen ci banc bi Aliou mënatoo yaa ngi jëm mais dangaa mënul demal mënatoo li nga waroon a def nga ko avertissement laa lay jox nag pour nga bàyyi équipe bi tey duma la saaga ndey duma wat say rasta duma la cottee duma doon assassinat ci yow daal mais gis nga Aliou bu ma ñëwaatee Aliou boo déggul ndigal ba ma ñëwaat bëgg naa nag nga teel a def interview nga wax ne bàyyi nga équipe bi nga def interview Sénégal di dégg ñu xam ne Campo Boss wax na ak yow avertissement la nag pour nga bàyyi équipe parce que sonn nan bu ma ñëwaatee nag du demee nii boo gisee sax mu demee nii tuuti parce que ñu la xam jege la te ñuy ànd ak yow di ay kilifa bëgguma tudd seen tur ñoo ma wone ma ay waay Aliou Cissé suturaal ko gaa yaa ngi wax ak moom gis naa nga def vidéo moo tax ma lay affaire na nooyal ko nii ndax ñi ngay àndal ñu bëri samay xarit lanu te ay kilifa lanu te bëgguñu ma tourner seen tur te nii nga def ak ñoom te man séq naa ak ñoom lu ne moo tax ma oyofal ko nii mais gis nga Aliou bu ma ñëwaatee baax na